ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. li ñu remarqué mooy tey bëri na mbedd yoo xam ne bu fa ndox nekkut kër yi ko wër ndoxam ci biir la ko waral boo ko seetloo le plus souvent kër yi dafa xóot par rapport ak mbedd mi ni mel donc naturellement ndox moom bu woddee fenn soit dafay wala ngaan mu dal di dem wala nga xëcc ko par pompe donc te lii mënut a génn naturellement donc il faut ñu xëcc ko par pompe li ñu gis comme solution du ay fii ni ñu ko gisee du ay pompe yu mag parce que li fi nekk généralement bu ñu amee ay pompe yu ndaw génne ko ci kër gi peut-être yenn pompe yu mag yi dina ko mën a évacuer ba regard yi gën a jege rek mu dal di jàll yaakaar naa ne bu ñu ko defee danañ mën a soulager nit ñi fii ak màggal gi ñëw maintenant nag bu ñu weesoo màggal gi il faut ñu étudier parce que li ma fi gis mooy daanaka ndox mi même boo xëccee dafay dellusiwaat donc ça veut dire que ndox mi ci suuf sorewul wala bu soree it bari na fi am na zone yoo xam ne lu mel ni am na fa am na côté yëmbal am na disposition yu ñu fa def yoo xam ni dañ koy utiliser bu inondation amee muy dimbale pompe yi nekk ci kaw muy pompe yi manque ndox mi ci suuf pour que suuf si mën a également ndox mi mën di bañ a jógee ci gi donc li am solo donc mooy kër yi am na ndox nañ leen jéem a dimbale ci ay poto pompe yu ndaw ñoom ñu koy jël di ko évacuer ci mbedd mi wala ñu relayer ko par des pompes yu mag wala boog ñu évacuer ko directement ci regard yi. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.